yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defar na saxaaba yi defar goo xam ne bépp mbir mu musaana ñëw su fekkee ngërëmal yàlla moo ci nekk saxaaba yi dañ si doon njëkkante ndeysaan donte ni gënut si ñoom donte ni mbir mi lu leen di rey lay doon. misaal bi ma la ciy jox mooy bokk na ci li yonent bi ñaan boromam mooy képp koo xam ne dangaa faatu ci mbas yàlla sunu borom boole la ci ñi nga xam ne ñoo sahid mooy ñoom lañu rey ci yoonu yàlla lu ci mel ni jihaad ak yi ñu demee. ba tax na jamonoy xilaafa Seydina Omar ibn al-Khattab yemook atum fukkeel ak juróom benn 18 ci gàddaay dafa am mbas mu musaana ñëw ca Saam. mbas moomu nag mu ngi duggoon ci dëkk bu ñuy wax Amawaas dëkk bu soriwul dara ci fi nga xam ne la ñuy wax Filastin tey rawatina ci yoon wi nga xam ne moo jëm Gaza di ñaan suñu borom di Gaza di ñaan suñu borom dimbali suñu mbokk yi fa nekk. mbas moomu ba mu fa ñëwee ci at moomu faagaagal na lu baree bari ci ay saxaaba ku ci mel ni Abu Ubayda ndeysaan Abu Ubayda bokk na ci lim doon wax mooy keroog ba ko mbas mi dalee nga xam ne ci baaraam bi la tàmbalee dafa ne yàlla na yàlla barkeel feebar bi ñu ne ko lan moo tax ngay ñaan loolu mu ne yàlla lépp lu mu barkeel dafay bari nee na ndax bu feebar bi barkeelee dina bari ba mën na yóbbu sama bakkan subhanallah allahu akbar ndeysaan noonu la mbas mi nekkee ci Abu Ubayda ba mu mujjee koo faat def nañ vidéo ci moom. ginnaaw ga ñu daal di wuutal Muaz ibn Jabal Muaz daal di wuutu kii nga xam ne mooy Abi Ubayda Muaz tamit taxaw xutba xamal nit ñi ne mbas mi képp ku ci faatu shahid mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan nga jox ma ci mbas mi jox ci sama waa kër lu doy sëkk du mat sëkk allahu akbar moom it ndeysaan noonu la mbas mi duggee ci këram ba faat ñaari soxnaam ak ñaari doomam ginnaaw ga moom it mbas mi daal di koy faat. mbas moomu nag faagaagal na lu baree bari ci saxaaba yi ku ci mel ni Surahbil ibnu Hasana ci mbas mi la faatoo ku ci mel ni Yazid ibnu Abi Sufyan di fereet ci Muawiyat ibnu Abi Sufyan moom it ci mbas mi la faatoo ku ci mel ni Fadl ibnu Abbas ci mbas mi la faatoo ak Abu Ubayda ak Muaz ibnu Jabal ak ñeneen ñoo xam ne seen lim bari na lool ñoom ñëpp ci mbas mi lañ faatoo radiyallahu anhum. mbokk fii la saxaaba yi tolloon ci wóolu kaddu yonent bi ci bëgg ngërmal yàlla wassalaamu aleykum wa rahmatullah.